xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bassirou Kébé di akub xaritu Moustapha Ba di ancien ministre des finances bi nga xam ne dafa daal di génn àdduna yëkkati na ay kàddu daal di weddi kàddu yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko fësaloon na ko ci réewu Sénégal. ci li ni mel kii di Bassirou Kébé ne ci conférence de presse bi nga xam ne moom la gouvernement wu réewu Sénégal di daan amal ci mois de septembre ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa yëkkati woon foofee ay kàddu daal di wax que ne Moustapha Ba moom ci wàllu boppam moom moo leen daal di wax que ne président Macky Sall ak régime am dañoo amaloon falsification de chiffres budgétaires nee nag ginnaaw ba kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee ba noppi dafa oowoon Moustapha Ba ci wàllu boppam daal di koy laaj ndax li ni mel moom moo ko daal di wax premier ministre bii di Ousmane Sonko waaw wala déet te ne si li ni mel kookee di Moustapha Ba daf koo tontu woon que ne moom musta yëkkati kàddu yooyee daal di koy dénk premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne kookee di Moustapha Ba da ko waxoon que ne président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo ko boole woon ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la République président Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di leen di defal bilan des finances jëmale ko ci réewu Sénégal fu mu daal di toll ci ay bor ne ginnaaw ba mu defalee ñooñee bilan des finances ba noppi ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoo owoon président Macky Sall daal di koy wax que ne bilan bi nga xam ne moom na leen Moustapha Ba daal di defalal bilan boobee impec amul lenn luñ ciy daal di commentaire nee nag li ni mel la leen kookee di Moustapha Ba daal di wax waaye ne mosu leen a wax que ne régime président Macky Sall dañ fee amaloon falsification de chiffres budgétaires comme ni ko premier ministre bii di Ousmane Sonko fësalee ba ñëpp daal di koy yëg. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.